te kat gis ngeen yi xew nii ku ci dee safara nga jëma du jihaad. tuuti rek ngir yàlla waay waay c'est la dernière bu ngeen di dem ni rek laa ci am waay waay fii lay taxaw naan kat waay waay Sall ngaari dam tóor pour ngeen doomu ku ma ci boobee ngaamatu soo mu wayu tuuru na soo mu wayu tuuru na kasi abana fiw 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 Sall ngaari ngay dem mu nga ne baay baay woo xool ma garde rouge yi ay waay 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 ay waay doon nañ bàyyi na bon ku ma ci boobi Imaamu Ratib ma ne Macky ngay dem Macky ma ne Macky ma nga ne la di dem ma nga ne di daan baay waa Imaamu Ratib léegi nag nooy def Bassirou de moo fi nekk borom mbég mi taar. Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal. Monsieur le président bi équipe am ñun ñi ñëpp di lañu bokk tey na baax na yonent tudduñu ko moo andi woon coow li fi xewoon ci jumaa ji dama bi ñëw ci julli ji da nga andi wàllu 1000 francs ñun ñëpp ngay fay ku julli si jumaa ji da ngay fay. asalaamaaleykum wa rahmatullah baalu naa leen xaq baal leen xaq bu baax a baax waaye du baalu xaq mboolem ñi nga xam ne maa ngi leen doon dugal ci YouTube bi di leen waar maa ngi leen di jégalu di leen baalu xaq kon nag ba léegi nag dañuy ànd nag di dem nag di seetaan suñu vidéo yi nga xam ne si ne moom lañ dugalaat après koor jërë ngeen jëf teg leen seen loxo foofu mu indi leen vidéo yi ci kàttanu yàlla. te kat gis ngeen yi xew nii ku ci dee safara nga jëma du jihaad ku dee ci yu ñàkk fayda yi safara nga jëm du jihaad du xeexul islam du dara xeexu bakkan la te wan nafsu ka tifli in tuxmil usabba ala xubbi rada wa in taftimhu yan fatimi bakkan moo gone guy nàmp ñooyam ni ñuy ferale xale ci weenu ndeyam mu jooy ñaari fan noppi di lekk comme nit ñi noonu la ñuy ferale bakkan ci li mu bëgg te baaxul te yii xew kat ku foog ne baax na da ngay nax sa bopp ñiy wax ñëpp kenn ku nekk ci dënnam lay dóor te jox leen ma dañu wax ne képp ku yoon ne jox leen ma jarul jox boo ko joxee boppam la lay won ku fi laaj ba nga jox ko du la won defal dara boppam la lay won loolu waxuma ko de yàlla ko wax yàlla moo ne bu kenn laaj nañu xaar ba gis ne kii mën na yor nit ñëpp doylu ko ne jóolal yoral ñu bu boobaa li nit ñi bëgg rek lay def ba booba tamit lu mu def yàlla ànd ci. Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois, de consacrer toutes mes forces à défendre les institutions constitutionnelles, l'intégrité du territoire, l'indépendance nationale et de ne ménager enfin aucun effort pour la réalisation de l'unité africaine. jiital nag ci li ñuy def nii muy ngërëm ak ñaan gi suñu président bi toog di Bachir defe naa nag Bachir war nañoo xam lan lay firi ku xam Bachir li muy firi xam ne moom war na mën a mel ni mu mel tey na baax na yonent tudduñu ko Bachir ci ay turam la bokk kon Bachir li firi tur wi firi yàlla na wuyu président ba yàlla jàppale ko ci li mu bëgg bi barakati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndefi ma di taw ñaan directeur de cabinet waaw jërëm moom kooku xamoon naa ko lool parce que mosoon na fi yor enseignement supérieur moo taxoon ma laajoon xale yi jàng université ne leen kan mooy étudiant man maa ko laajoon te moom dafa wane lu yéeme am ndax xam na li mu def wala déet dafa yor benn bale est-ce que xam ngeen bale ci li ñu koy defaree garab la ñu jël branche yi benn branche bu nekk benn xob bu nekk ñu dindi xob yi
tëral bant bi di tëral bant yi di tëral bant yi ba bant yi bari lool ñu yeew ko ñu ko dëbbale kenn ba bale gi kenn mënu ko dam kon la mu doon wane mooy moom équipe la yor te équipe la bëgg a defee di ëllëg yal na yàlla jàppale leen ci équipe boobu nga xam ne bi moom la ñu taxawal te sëñ Babacar Sy radiyallahu taala daan wax ne man Babacar am na loo xam ne ñeme ñu ma ko ñu ne loo ñeme ñul Babacar mu ne ay xale kese yu ànd la dañuy liggéey xale kese sëñ Babacar ne ñeme ñu loolu ñu ne ko loo ñeme mu ne ay mag ak ay xale ànd xale yi mag ñi di leen xelal xale yi jëf te loolu gis nañ ko ci li ngeen. voilà mbokk yi tey nag damaa fas yéene rek génnee ñi nga xam ne si ne seen waxi daaw ak seen waxi ren ana lan moo fi changé ba tax discours yi changé foofu rek laa jublu woon a jëm waaye nag tey gis ngeen maanaam jaxase gi nga xam ne si ne jaxase nan ko muy maanaam li nga xam ne si ne moo di waar yi boo ko gisee rek ngeen xam ne ndéwénal rek laa leen doon jox ndéwénal moom laa leen doon jox moo tax mu demee noonu kon donc tey jii maanaam bisum ndéwénal la faaw ma bégal leen yéen ñi nga xam ne si ne yéen a ngi may topp jox leen ndéwénal ngeen reetaan bay bëgg a dee waaye en même temps da ngeen xam ne carrément waxi démb ya ak waxi tey ban discours lan moo fi changé ba tax discours yi di changé loolu lépp lu mat a bàyyi xel la mbokk yi wax dëgg yàlla discours jàpp naa ne ba nga defoon daaw ren jii war nga ko doxalawaat noona ginnaaw maanaam soppeeku nga xam ne si ne am na rek wurta tax maanaam nga soppi sa discours ndax yàlla dafa bëgg ci maanaam jaam bi muy dëggu di maanaam bañ a topp li nga xam ne si ni moo di poñatub adduna nag bu ma ko waxee mooy tey nga gis président boo xam ne si ne moo fi nekkoon daaw nga di ko ragal ginnaawam di xas ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo doon opposé wu tey ñooñu ñëw tey yàlla dénk leen réew mi ñu ñëw maanaam julli si nga di leen ragal seen ginnaaw te daaw yaa ngi leen doon xas ak di leen wax loo xam ne si ne naka su du noona la kon donc lan moo fi changé ba tax discours yi di changé mbokk yi ci yàlla adduna bari doole adduna daar ak yéeme na adduna yéeme goo xam ne si ne moo tax bépp doomu aadama booy wax war nga koy segg bu baax a baax ndax adduna du benn fan du ñaari fan du ñetti fan kon donc am na loo xam ne si ne képp xam ne si ne yaa ngi toog di ko wax rek war ngay xool bu baax li ngay wax mooy lan ndaxte adduna dafa yéeme dafa doy waar te dafa tëri kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ñu déwénal rek lan leen doon jox ñu ngi tuubal ñëpp nag di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw nag bañ leen baaloo xàq bu baax a baax baal leen xàq ci njëlbeen gi baalo woon naa leen xàq xanaa dañ leen di baaloowaat xàq rek ndaxte baalo xàq du doy ndax maanaam ki nga xam ne si ne maanaam sottane li nga xam ne si ne moo di première bu njëkk bi ñëw ba ci dernier bi bu déggee suñu baalo xàq rek kon alhamdulilahi walilahi alhamdu te ngeen di abonné nag di partage di ko like jërë ngeen jëf